لا إله إلا الله لا إله إلا الله Cheikh Ibra la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Ibra la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah waaw sëñ bi ne daa ñëwoon di la siyaar ak bokk yi ak njaboot gi ne ak njaboot gi sëñ daam waa kër sëñ Bassirou Fall alxuraan yi ak waa kër sëñ Aliou Fall ak mboolem taalibe yi nee na bàyyiwul kenn ñu ñëwoon fi nag doon la siyaara si di indi liggéeyu tabaski yi nga xam ni Serigne Touba moo ko santoon Cheikh Ibrahima Fall ñu ànd ak moom ba agsi fi tey nee booba tànk lan jël nee dara dil tuu ci ginnaaw nee ak njabootam nag moom sëñ Cheikh Fall mi ngi leen di sant ak taalibi yi ak dëkkandoo yi ak bokk yi ak bokkaale yi bàyyiwul kenn nee bis ni ko tey nag del siwaat ne ni la mi ngi nii yaa fi Cheikh Ibra Fall tàllal na la ay loxoom ak bëgg-bëggam ak lépp luy tax yoon wee dox jërëjëf Fall waaw jërëjëf Fall. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf ñu ngi nuyu Serigne Cheikh Cokki Fall si turu Serigne Amdi Fall mu Serigne Modou Mbenda waaye di ko jottali ab nuyoom waaw mu ngi nii toog fi wetam kàddu yi muy wax dégg na ko li mu wax it Serigne bi dégg na ko waaye Serigne wax na ne jëf ji de yéemeeti na xolam sedd na si lool ndax moom de xam na fi nga ko féete Fall. sëñ Amdi Fall mii xam na fi nga ko féete Baye Cheikh Cokki xam na ni nga ko taxawoo xam na ni nga nekk fi wetam yaa ngi njabootu sëñ Mbacke Fall gépp noonu nga waxee ne dañuy yokk rek waaye dara deltuwul ginnaaw day yokk rek jëm kanam amul lenn ndigal lu fi mës a teew loo xam ne bu geesoo gisu la nga ñëw teew fi wetam teewaay bu mat sëkk boo xam ne dara des si waaye li gën a neex mooy nga ànd ak njabootu sëñ Mbacke Fall gépp kenn desut ñëpp topp sa ginnaaw di la déglu nga teew fi kanamam indi jëf ju màgg ji sëriñ bi nee na mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm xolam sedd na si yow lool ñaan goog nga ko ñaanal mi ngi la koy ñaanal na nga yàgg na nga wér yàlla bu la dara gaar foo bëgg a àgg na nga fa àgg yaa ngi njaboot gi nga xam ne yaa ngi ne seen kanam di ñaanal njaboot gi ak taalibe yëpp sama borom tàggat leen dimbali leen waaye suñu borom xëpp leen ay xéewal akuk man ba lépp luy sa bëgg
bu jibee rek ñu defe ko nanga ko bëgge wala nu àgg si lépp lu nu xalaat ne buñ ko defee mu dajeeg sa bëgg loolee nu defal la ko Fall nga xam na ne lépp luñ jëf si yow si Cheikh Ibra Fall rek la jëm si noonu nga ko waxee ndigal la lu bàyyi ko woon Sëñ Touba ñëw si maam Cheikh Ibra Fall ndigal lu ngeen fi ànd rek foofu noonu yi dong la demee waaye waxtu wu geesoo gis la nga taxawu ko si wet yëpp nag kon sëriñ bi nee mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm mi ngi lay ñaanal yàlla na nga wér yàlla na nga yàgg lépp loo bëgg yàlla na nga ci jot barke maam Cheikh Ibra Fall barke sëñ Mbacke Fall waaw suñ sant na bu baax waaw nii nga fi teewoon daaw ak daaw ji jëf yëpp nii la doon ñëwee te lu ñëw rek gàcceel la ñëwoon kon jërëjëf Fall. amin wax leen amin liggéey bi bàyyi ko kër sëñ Mbacke Fall ci njiitul Serigne Cheikh Fall Cokke ak mboolem njaboot gi 2024 téeméeri xar ak ñett